Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax man la El Hadj Ibrahima dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors ba léegi nag ñoo ngi ci saison 3 bi di waxtaan ci lépp lu jëm ci wàllu e-commerce tey nag moo nekk suñ 3e épisode bi dañuy dugg ci nag ci aspect technique bi expliquer yan jumtukaay wala yan outils la ñuy utiliser pour créer ay site de e-commerce maanaam naka la ñuy defaree site de e-commerce mais aussi naka la ñu war a gérer business e-commerce boobu noonu pour mun a atteindre suñuy objectif maanaam am ay clients yu bëri jaay lu bëri te clients yi fidéliser leen ba bu benn yonente ñu mun a ñëw jënd ci suñu plateforme. Mais avant tout nag maa ngi remercier ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy soutenir ci réseaux sociaux yi maanaam Twitter, LinkedIn, Facebook, Instagram ak sur YouTube donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Je remercie aussi sama papa bu baax a baax parce que à chaque fois su ma amee occasion damay koy woo ñu discuter ci lu bëri ci sama projet podcast bi nii maanaam Wolof Tech daf may orienter bu baax a baax parce que moom tamit am na ci expérience enseignant la à la retraite avec plus de 40 ans d'expérience donc lu bëri ci moom laa koy jàngee donc merci beaucoup papa pour les orientations. Alors ñu dugg directement ci sujet tey bi nag maanaam yan jumtukaay la ñuy jëfandikoo pour créer ay site de e-commerce ay ca alors naka la ñuy defaree site de e-commerce pour loolu nag mën nañoo utiliser ay outils yu bari outils yi nag dañ leen classer ci ñaari catégorie maanaam ay CMS ak ay plateforme SaaS alors lan mooy CMS lan mooy plateforme SaaS alors CMS nag ay mots anglais la yu ñu booree maanaam Content Management System wala système de gestion de contenu en français alors benn jumtukaay la boo xamante ni dalay permettre nga mën a créer sa site web wala sa boutique de e-commerce di ci mën a dugal ay texte ay photo ay vidéo ay musique wala sax produit yi nga xamante ni moom nga bëgg a jaay maanaam daal dalay permettre nga mën a publier ay contenu yu bari ci sa site internet wala ci sa boutique en ligne sans pour autant nag nga am xam-xam bu bari ci wàllum programmation informatique mais nag attention soo maîtriser codage informatique dalay permettre nga mën a comprendre naka la plateforme boobu di doxee maanaam CMS bi nga mën ci def ay affaires yu extraordinaire maanaam ay utilisation plus avancée. Alors CMS boobu nag il faut comprendre que ne logiciel la rek da ngay jënd sa benn serveur sur internet nga installer ko ci defar sa site de e-commerce soo paree publier ko sur internet serveur boobu nag yaa koy gérer maanaam yaay gérer lépp lu jëm ci wàllu maintenance am ak sécurité am maanaam est-ce que mu ngi dox normalement lépp yaa koy gérer CMS aussi dafa am lu ñuy wax ay extension yu bari yoo xamante ni ay fonctionnalités yoo xamante ni la mën nga ko yokk ci sa site de e-commerce bi pour mu gën a performant donc comme extension mu ngi mel ni ay chat su fekkee da nga bëgg intégrer benn espace de discussion ci sa site bi donc mën nga installer ay extension pour chat wala nga bëgg intégrer ay paiement ci sa biir site bi sa biir site de e-commerce bi mën nga installer ay extension yoo xamante ni ñoo lay permettre nga mën a def paiement en ligne extension yooyu nag yu ci bari dañoo gratuit mais am na ci yoo xam ne nag da nga koy jënd donc loolu moo nekk CMS maanaam Content Management System wala système de gestion de contenu en français. alors wax nañu lan mooy CMS mais léegi nag lan mooy plateforme SaaS maanaam SaaS SaaS nag mu anglais la boo xamante ni mu ngi signifier software as service wala logiciel en tant que service maanaam ay logiciel la yoo xamante ni dañu ko installer ba pare ci benn serveur yow da ngay ñëw rek utiliser service bi donc doo fa nekk di gérer ay serveur doo fa nekk di gérer sécurité wala ngay gérer benn aspect technique lépp defar nañ ko ba pare mais nag da ngay am benn abonnement boo xamante ni da nga koy fay chaque mois wala chaque année ñi nga xamante ni ñoom ñoo moom plateforme bi après nga am juste sa benn espace d'administration ak sa site de vente en ligne à côté heure soo bëggee yokk ay fonctionnalités yu bees tamit nag da ngay jënd ay extension pour nga rendre sa site bi beaucoup plus performant donc ñaari catégorie yooyu nag maanaam CMS ak plateforme SaaS li leen tax a jóg mooy faciliter création ak gestion wu site de vente en ligne
donc sooy créer sa site de e-commerce yaay xool en fonction say besoins ak say am-am nga choisir ban moo la gën a arranger CMS wala plateforme SaaS. alors yan outils lañuy mën a utiliser avec CMS yi ak yan outils lañ gën a ràññee ci plateforme SaaS yi. alors soo choisir nag CMS yi pour créer sa site de e-commerce donc yaa war a jëndal sa bopp serveur pour héberger site bi ak nom de domaine soo paree nga installer CMS bi après nag nga assurer maintenance su serveur bi. alors CMS yi nag bari nañu trop mais dañu tànn juste quelques yoo xamante ni moom lañ leen di présenter après nag mën ngeen approfondir seeni recherche pour am des informations beaucoup plus détaillées ci CMS yi. alors premier CMS bi nga xamante ni nag moom lañ leen di présenter moo nekk PrestaShop. PrestaShop CMS français la boo xamante ni ñu ngi ko créé en 2007 et ci wàllu e-commerce bokk na ci CMS yi nga xamante ni moo gën a mag. dafa nekk CMS boo xamante ni dafa gratuit et open source loolu mooy mën nga ko installer defar sa site te doo fay dara mais aussi mën nga améliorer logiciel bi pour am ay fonctionnalités yu gën a intéressant actuellement PrestaShop moo ngi version 1.7 laaj na nag avant ngay installer PrestaShop nga am ci sa serveur PHP 5.2 wala bu ko gën a sut laaj na aussi nga am MySQL 5.0 wala bu gën a ëpp boobu noonu pour nga mën a gérer base de données bi. alors soo installer PrestaShop nag da ngay am ay fonctionnalités de base yu bari ak benn thème boo xamante ni moo ciy nekk mais le plus souvent pour que nga gën a efficace pour que nga mën a répondre ak say besoins il faut que nga ajouter ay plugins yu bees il faut aussi nga acheter thèmes yoo xamante ni ñoo gën a adapté ak li nga xamante ni moom nga bëgg ak li ngay def. donc da ngay soxla hébergement soxla nom de domaine choisir thème bu rafet bu adapté ak sa besoins yi ou aussi ay plugins yoo xamante ni ñoo mën a correspondre ak say besoins. su fekkee nag am nga ay compétences yu bari en programmation informatique loolu nag mën na wàññi lu bari investissement bi parce que di nga mën a defaral sa bopp ay thèmes di nga mën a sax defaral sa bopp ay plugins yoo xamante ni di nga ko mën a utiliser ci biir site bi sans pour autant nga dem di jënd yeneen thèmes wala yeneen plugins yoo xamante ni day yokk investissement bi donc loolu mooy PrestaShop. alors beneen CMS bi nga xamante ni mën nañ ko utiliser pour defar ay site de e-commerce mooy WordPress avec plugin bi ñuy wax WooCommerce créé en 2011 donc da ngay installer CMS WordPress ba pare door a télécharger plugin WooCommerce installer ko ci biir pour mën a créer ay site de e-commerce. plugin bi nag dafa gratuit mais dafa laaj ay compétences techniques pour mën a def configuration bi alors loolu moo tax nag le plus souvent li ñu préféré mooy nga woo benn spécialiste PrestaShop wala benn informaticien boo xamante ni xam-xamam màcc na ci wàll wi mu aider la ba nga mettre sur place site bi après li ci des nag ay gestion kese la. WooCommerce aussi plugin la boo xamante ni dafa efficace trop ci jaay produit yi nga xamante ni dañ koy télécharger lu ci mel ni ay livre électronique ak yu demee noonu. donc après WordPress ak WooCommerce am na aussi beneen CMS bu ñuy wax Magento. Magento nag CMS la boo xamante ni moo gën a professionnel ci CMS yi ñu ko créé en 2008 mais nag comprendre ko dafa xaw a jafe. avec Magento mën nga defar site buy jaay n'importe quel produit alors ñi koy gën a utiliser nag moo nekk entreprise yu am ay boutique de e-commerce yu mag a mag donc avec Magento mën nga am gestion de stock mën nga am gestion des catalogues mën nga am gestion des produits commerce mobile mën nga am lu ñuy wax multistore maanaam ay boutiques yu bari mën nga ci am aussi ay gestion des commandes mën nga gérer commandes yi mën nga topp li nga xamante ni mooy livraison yi. am na aussi ay moyens de paiement yu bari yoo xamante ni ñu ngi ko intégré ci biir selon pays yi am na aussi lu ñuy wax multilangue maanaam mën nga traduire site bi ci langue yu bari li ci gën a intéressant nag mooy aussi dañ ci intégré ay outils yoo xamante ni moo lay permettre nga def marketingu sa boutique bi ak nga def promotion sur les réseaux sociaux. actuellement CMS Magento bi nag mu ngi ci version 2.4.1 am na ay version yu bari yoo xamante ni mu ngi disponible maanaam version open source bi am na benn version payante am na aussi beneen version boo xamante ni ba mu génnee yàggul c'est pour les entreprises maanaam version B2B. alors li ñu war a comprendre daal ci CMS yi mooy ñoom ñëpp a baax
mais yow mi nga xamante ni yaa bëgg defar sa site de vente en ligne yaay xool bi gën a correspondre ak say besoins ak say sources financières mais aussi ak say ressources humaines. CMS yi bëri nañu trop mais yii lañ leen ci tànnal pour wax leen ko yeneen yi mën ngeen ko gis sur internet mën ngeen def ay recherches beaucoup plus avancées pour gis yeneen CMS yi nga xamante ni existé na parce que y en a beaucoup. Alors si njëlbeen bi comme niñ ko waxee woon su fekkee da nga bëgg defar sa site de e-commerce am nga ñaari choix nga choisir ay CMS wala ay plateforme SaaS. Donc wax nañ CMS yi ba pare léegi dañuy dugg ci plateforme SaaS yi. Alors su fekkee da nga choisir utiliser plateforme SaaS pour créer ce site de vente en ligne donc là doo gérer benn serveur doo gérer maintenance bi mais ki nga xamante ni moom plateforme SaaS bi mooy gérer lépp yow da ngay ñëw rek créer sa compte defar sa site directement am sa benn espace admin ak sa boutique en ligne à côté. Alors plateforme SaaS yi nag bëri nañu trop mais là aussi dañuy choisir quelques yoo xamante ni moom lañ leen di présenter. Alors plateforme SaaS bi leen di njëkk présenter mooy Shopify. Alors Shopify plateforme la boo xamante ni ñu ngi ko créé en 2006 dalay permettre nga créer sa benn site e-commerce complet sans nga soucier wu ci wàllum configuration serveur yi ak yu demee noonu. waaye nag da ngay fay benn abonnement boo xamante ni chaque mois lay doon wala chaque année donc dina varier le plus souvent entre $29 ba $299 mais aussi ñoom dañuy jël benn commission bu ndaw ci sa chiffre d'affaires. Alors Shopify nag plateforme bu gaaw la c'est-à-dire boo koy utiliser dafa rapide neex a utiliser mën na aussi permettre nga partager say produits sur les réseaux sociaux ba pare rediriger clients yi ci sa boutique en ligne. am na aussi ay thèmes yu bari yoo xamante ni Shopify proposé na ko ci sitam nga mën ko utiliser facilement dafa nekk aussi benn plateforme boo xamante ni ñiy def dropshipping dañ koy soxla bu baax a baax mais inconvénient nag bi nga xamante ni moo am ci Shopify c'est que moyen de paiement yi ci nekk rek nga mën a utiliser mënoo personnaliser façon yi nga xamante ni moom nga mën a fayee mais aussi soo bëggee yokk fonctionnalité yi il faut que nga génnewaat tuuti xaalis pour jënd leen. Là aussi su fekkee da nga bëgg utiliser plateforme bi d'une manière très avancée il faut aussi nga am ay développeurs yoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllum programmation informatique pour ñu mën la ci jàppale. Donc loolu moo nekk inconvénient Shopify mais c'est mais plateforme la bu intéressant boo xam ne ni ça te permet nga defal sa benn site en ligne rapidement sans pour autant nga am benn problème. Alors après Shopify am na beneen plateforme SaaS bu ñuy wax BigCommerce donc BigCommerce nag ñu ngi ko créé en 2009 et avantage bi mu am mooy que ne dafa bëri ay fonctionnalités BigCommerce mais aussi amul ay frais de transaction ci vente yi donc yow li nga xam ne ni moom nga jaay rek moom ngay jotaat en termes d'argent. dafa nekk benn plateforme boo xamante ni dafa ay trop ci wàllum référencement maanaam def ba nga xamante ni moteur de recherche yi dañ lay ràññee mais nag inconvénient mooy que ne jàng ko dafa difficile maanaam utiliser ko dafa difficile trop surtout bu fekkee ne débutant nga. Alors su fekkee aussi da nga bëgg a def une utilisation avancée du logiciel il faut aussi nga am ay xam-xam ci wàllum développement informatique. Donc à part Shopify ak BigCommerce am na yeneen plateforme SaaS yoo bari yoo xamante ni ñoo existé ci marché bi mais pratiquement ñoom ñëpp même façon la ñuy doxee ak ay différences yu ndaw rek moo ci am ci seen biir. am na lu ñuy wax WheezyShop am na Wix am na Volition am na Squarespace am na Weebly ak yeneen donc yooyu yëpp ay plateformes SaaS leen yoo xamante ni mën nga ko utiliser pour créer rapidement sa site de e-commerce. Alors après CMS yi ak plateforme SaaS yi am na yeneen jumtukaay yoo xamante ni dañ koy jëfandikoo pour gën a doxal businessu e-commerce bi bu ci mel ni Google Analytics pour saytu trafic bi nga xamante ni moo am ci sa site de e-commerce bi maanaam ñiy dugg ci sa boutique di xool ay produits wala di xool ay informations. am na beneen jumtukaay bu ñuy wax Mailchimp moom moo lay mën permettre nga mën a envoyer ay newsletters sa clients yi mais aussi nga def ay campagne de mailing pour atteindre sa clients yépp quoi. am na aussi beneen outil bu ñuy wax Buffer moom dalay permettre nga def ay programmation pour def ay posts ci sa réseaux sociaux yi parce que nekkul ne tout le temps ngay am jot pour mën a ñëw di tweeter wala ngay def ay promotion di lancer ay posts ci réseaux sociaux yi mais
plateforme Buffer bi mën na la permettre nga def programmation c'est-à-dire nga wax ne tel poste dama ko bëgg lancer telle heure tel poste suba laa ko bëgg lancer ainsi de suite donc moom bu heure bi jotee rek automatiquement da la koy lancer. am na aussi beneen outil bu ñu wax Canva moom da lay permettre nga mën a réaliser ay visuels maanaam ay images yu rafet pour di ko partager ci réseaux sociaux yi. beneen outil bi mooy Target to Sell donc Target to Sell nag benn outil la boo xamante ni day suivre clients yi nga xamante ni ñoom ñooy connecté wu ci sa site e-commerce bi di leen proposer ay produits yoo xamante ni moo gën a jubu ak ñoom donc loolu da lay aider pour nga mën a cibler clients yi nga xamante ni ñoom ngay jaay sa produit yi. am na beneen outil aussi bu ñuy wax Camelon moom da lay permettre nga mën a tester différentes versions sa site internet sa site e-commerce moom la ñuy wax ne solution testing solution AB testing la maanaam soo amee sa site mu nekk ci version yu bari donc moom da lay permettre nga mën a tester performance su site yi ndax gaaw na ak yu demee noonu. am na aussi benn outil bu ñuy wax BizUp moom da lay permettre nga améliorer sa visibilité wu produit yi sur internet. alors pour tënk épisode bi nag li ñuy wax mooy pour defar sa site de e-commerce da nga am ñaari choix maanaam nga choisir defaree ko ak ay CMS wala nga choisir defaree ko ak ay plateforme SaaS. choix bi nga war a def nag dafa war a dépendre ci say besoin ak ci say am-am ak ci say ressources humaines yi nga xamante ni moom nga am à ta disposition. su fekkee da nga choisir CMS yi mën nga utiliser benn outil bu ñuy wax PrestaShop mën nga utiliser aussi WordPress avec plugin WooCommerce mën nga utiliser aussi CMS bu ñuy wax Magento. am na nag yeneen CMS yu bari yu existé mais yii lañ tànn ne moo gën a ëpp ci marché bi. su fekkee da nga choisir nag ay plateforme SaaS pour defar sa site de e-commerce mën nga utiliser Shopify bi nga xamante ni moo ciy gën a siiw. am na aussi BigCommerce mais aussi am na WheezyShop am na Wix am na Volition am na Squarespace ak Weebly mais aussi am na yeneen plateforme SaaS yoo xamante ni da lay permettre nga def sa site de e-commerce. après plateforme SaaS yi ak CMS yi am na aussi yeneen outils yoo xamante ni ñoo lay permettre nga mën a gérer business e-commerce bi bu ci mel ni Google Analytics, Mailchimp, Buffer, SEMrush, Canva, Target to Sell, Camelon ak BizUp donc outils yooyu yëpp pour am ci information yu gën a bari mën ngeen dem sur internet taper ko xool ko gën a yaatal seen xam-xam ci domaine boobu. ñun suñu objectif moo nekk juste pour aiguiller leen ngeen am benn aperçu ci li nga xamante ni moom nga war a mën a soxla pour defar sa site de e-commerce mais nag soo bëggee yaatal wala nga bëgg dem en profondeur da ngay gëstu ci internet bi wala nga dem ci ay sites yu mel ni Xarala Académie bu Ousseynou Diop donc yooyu dañ la mën a jàngal exactement lan nga war a def mais avant ngay jàng sax da nga war a am un aperçu ci li nga xamante ni moo lay xaar donc ñun loolu moo nekk sunu objectif. alors ñu jox leen dig daje ba beneen semaine ci beneen épisode xam naa nag semaine bii di ñëw mooy nekk épisode bu mujj te dinañ invité ay boroom xam-xam ci wàllu bi ñu waxtaan yaatal expliquer ci situation e-commerce bi ñu am en Afrique au Sénégal ak partout dans le monde ñu ànd ci ak ay boroom xam-xam expliquer faram-fàcce ba ku nekk xam exactement lan mooy e-commerce ak naka la war a créer e-commerce fii ci Sénégal parce que war nañoo am suñu ay propre moyens yoo xamante ni moom lañ war a mën a def pour adapter e-commerce bi ak sunu ay réalité donc ñu joxante dig daje ba semaine prochaine ci beneen épisode allez ciao passez une bonne journée.